jaratul kenn di jël avion pour xam li xew Sénégal rajo World Space bi nga xam ni dangay toog fu la neex di dégg rajo yi ci Sénégal Lamp Fall moo ko yor mën nga ci déglu RTS Walfadjri ak yoon wi pour xam lépp lu xew sa dëkk ak sa diine. xam naa su ma doon jaay yaa may jënd am sama njëg yow rek ma miin. bii mooy marque Ami danga ci dégloo nomu la neexee. ba nga yaatu nga jigéen ji li rafet nga lool kaakabe soxna si. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. kii nag mooy Céleste dafa am 1 ak 2 lu leen wutale mooy 1 bi dafa ànd ak rajo cassette. gannaaw xaside yi itam danañu déglu waxtaan wi ci sëriñ bi sësale lépp jëm ci xaside yi ak ci njàng mi te waa daara Hizbut Tarqiyyah doon ko def. kii nag mooy Tesson moo ci gën a tuuti wante dangay jàpp fu la neex ak na mu la neexee te dafa ànd ak FM. Lamp Fall yemul fii rek ndax rajo bi ku ko jëndee kër Lamp Fall production dinañu la ci wàññil 10%. ku bëgg a am rajo bi jokkool ak waa Lamp Fall dinañu la ko yónnee foo mënti nekk ci àdduna bi incha allah. kon nga ñaan ak fii ñaar téeméer jërë leen jëf di ngeen ko gis li leen neex ak def leen li tax ngeen di gis li ngeen di gis rek. léegi li ñuy wax ci réew tax rajax suba rajax ngoon fii billaahi ku fi nekk doo noppali ku mukk. man daal siin sama néeg bee ci digg bi moom laa bëgg luwe fan yii yëpp mënumaa fexe ba am ku ko jël xam nga waa ji daal bi mu génnee ba tey mënul am kenn ku ko jël. mais wax nga dëgg xam nga man damay fàttali néeg bi kenn dëkku ci waaye nag attention de gis nga fii boo farambee dem danga naan fii néeg yëpp a occupé ah man ne leen laaj xam ah mooy que nga gis voisin yi expliqué leen nga leen am nga néeg bu libre bu ñu gisee koy wut liaas ñu mën koo indi fii. ok jarul yaakaar yëpp damaa soxla xaalis ndax yoroo foofu dara nga lebal ma ko. man daa ñëw jaaxal nga man yow xanaa da nga fàtte man moo jógee voyage ak léegi ça fait juste 2 jours bu ma ñëwee ba léegi placé wu ma sama marchandise fayeeku ma yoruma dara fi mu toll nii bu doon loolu ma abal la man nag ñëw rek maa jaaxal yow xanaa da barki démb rek laa la fay yow xaalis bi ngay jot foo koy dugal. siin xam nga ni sama papa daa feebar ordonnance yëpp man maa ko jënd. moom moo ma téye rek. tu as raison wax nga dëgg wax nga dëgg. fan yii yëpp hôpital jaabante dem ñëw xam nga tamit moo tax. léegi daal xam nga nooy def de toute façon xawaka woon na ma léegi parce que man fu ma yore xaalis da war a dem Kédougou léegi damay dem xool lan la yore bu fekkee fay na ma après su ma ñëwee amul problème ma arrangé la. léegi xaaral ma dem seet ko. soxla de toute façon maa ngi dem léegi te ñëw du ma yàgg dégg nga. bu fan yii rek. soo amul problème.
ba fàtte may añ na dégg nga. waaw. cey allahu akbar waaw dëgg waaw réewum taaxa ngi moom lu la wax rek te ñëwuloo sa bopp mënoo koo gëm da ngay seet lii rek wata yi jiitlante ñii aw nii ñii aw ne kenn ku nekk ak fa la neex rek nga yow waxuma la daraak waaye ndand fooy gi ñu defar taba fakal la nii te xam naa pour féexlu rek la man na xawma fu may ne waaye moom il faut may ñëw fii di féexlu de allahu akbar ak ni nu ko defaree ba mu mel ni panaal sax moo ma jaaxal pour féexlu kese dëgg mën nañ seen bopp ñii lu tàngay moom foo dem rek fekk foo tàngay man lii xawma lu mu doon gos baal ma waay kaay tàngaay moom aw tàngaay foo dem rek fekk ko. waaw na nga def waay. alhamdulilah waaw. xam nga fii kër gu fi am néegu bu luyaas. foo dëkkee. xam nga lycée bu nekk fii. luy lycée. soo demee ba si école mag bi daara ju mag ji maanaam. am na menuisier bu mu jàkkaarloon. menuisier bu mu jàkkaarloon. kër gu dend ak menuisier bi. soo demee foofu déggoon naa fi ñu fay wax néegum lu yaas. jërëjëf xam na romb naa fa sànq bi may ñëw boor yooyu laay romb waaye dama koo weesu rek di dem incha allah ba xam naa fa jéem a delluwaat. waaw jërëjëf waay yàlla na yàlla defal jàmm yow ku baax nga. allahu akbar li ma yëg muy kirkiri ci sama biir bi xaw ma lu mu waay du jur jàmm man moom ko ma lii fu ma koy waxee li ma naan ci ñeex mi bi ci guddi dafa bari topp ci ñeex mi naan rek. asalaamaaleykum. allahu akbar. salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si na nga def. na nga def sama càmm. douze bi laa soxla woon laa yittewoo. douze bi waaw moom laa yittewoo. fii nii. alhamdulilahi rabbil alamin soxna si yow dégg comme jëlee nga ma foo xam ni boo fi néew noonu musiba mën naa xam nga mag mu sàgganu. toogal noppal tuuti. mag mu sàgganoo tey moo naroon am tey. allahu akbar man xaw ma dëkk bee tàng xaw ma fi ma jógee tàng. kay moom dafa tàng ne ko xaw ma dëkk bee tàng xaw ma fii ma jógee moo tàng. tàng na lool. muy tàngul kenn musu koo gis. fan yii moom tàng na. waaw man Adja de yow day ku yóbbu ñaanal la yàlla yow day baax rek nga def de jëlee nga ma fu métti man dama doon ut néegu bu yaas ñu joxe ma fii nii ma dafa am néeg bu ñu fi joxe. néeg. waaw. waaw am naa fi néeg. alhamdulilahi rabbil alamin. néeg bi moom nan lay demee. néeg bi de 4 junni laa koy loué. nga ni. 4 junni. xam nga soxna si yéen damaa foog ni yéen nit yi tax da ngeen di fontu 4 junni nan la ko mën a loué néeg 4 junni. 4 junni ndox ci la bokk courant ci la bokk. waaw waaye 4 junni ëpp na ñun suñu dëkk bee loo am amul néeg ñetti téeméer sax boo ko amee ñu jox la néeg te da nga ciy boole pajaas bu mag nga naan ma 4 junni xam nga ne 4 junni xalaatuma def ko ci néeg loolu moom mënuma ko. lay sëñ bi yaa neex dëkk baak fii du benn. waaw ba ci lan. man daal 4 junni laa koy loué. 4 junni moom duma ko mën waaw te 4 yi doo ci mën a fay aslëf sax. mënuma cee wàññi dara. ah waaye soxna si yow tamit àdduna loo gis waxtaan la bu ci xam nga ne 4 junni ci ab néeg ci koo xam ne da ngay soog a ñëw ci dëkk bi amoo fi mbokk sosoo ci kenn. doo ko mën. waaw kon boog demal.
ah du ma dem waaye dañuy waxtaan ba jubóo da ngaa wax li nga man rek man waxuguma la dara di ma ko mën a defal ñetti junni. xaaral man damaa yàkkamti dama génn. soxna si toogal loolu moom mënuma ko moom waaye adduna loo gis waxtaan bu jubóo la man léegi dinaa la jox ñetti junni nga bàyyi junni bi ci kuy soog a ñëw yërmande rek ndimbal ak yërmande dina baax incha allah dina baax nga jàppale ma rek ci loolu. waaye dangay yokk de. bu doxee rek ma yokk xam nga kuy soog a ñëw. nga wax tudd yàlla ak yonent bi moo tax kaan dem ma won la nii. xam nga nit moom boo xoolee xar kanam gi rek xam ndax baax na wala baaxul yow ku la xool xam ni nit ku baax na xaaral ma jël saag bi. néeg ba ak ñi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah rabbi waaw fii day moom tabaarkalla de tabaarkalla macha allah waaw fii day dëgg baax na de te yaatu na. yaatu na tey. incha allah baax na de dëgg fii day baax na de ni ma ko xalaatee woon daal noonu la kii waaw. te yii toog yi nooy na toog yi moom nooy tabaarkalla dëgg moom daal moom def nga lépp daal daanaka daal moom sama li ma doon xalaat lépp daal moom yàlla sottal na ko jërëjëf. këf ki mi ngi doxa gan këf. xandal gi mi ngi dox. mi ngi dox kay waaye bagages yi yëpp dama koy génne. mu ni. bagages yi yëpp day génn ci biti. moo leen di maa leen moom. bokku ci. bokk. sëñ bi daal yaa neex. foo mosee gis ñuy luwee néeg di ci def ay bagages. waaye fii réewum taax la. segam fee la joxub ne boole ci pajaas kay fii yii nooy war na cee mën na cee bokk ndax xam nga nooy moo yomb yii dëgg yi te yii ko wëlëre. xam naa daal yii moom wëlëre na moom dëgg. éponge bi moom mën naa la koo abal. waaye yeneen yëpp dama koy génne. éponge bi kay boo ma ko balee ba pare génne yi moog sa royo bàyyi ko fi rek nit yow def nga sa lu baax ba pare déet lu baax boo ko defee da nga koy mottali loolu tax ma wax loolu. waa jëlal ma abal la. waaye avance bi dégg nga koy joxe. incha allah yaa ngi ci ëtt. waaw maa ngi fay fekk léegi jox la ko. damay léemu bu pare xam nga ab xaalis bala nga koo joxe da ngay léemu. waaw tegal gaaw nag. ginnaaw maa ngi soog a def jërëjëf. yow ku baax nga. yàlla fay la yàlla defal la jàmm. kenn gën na nag ñaan ñu dem nit koo xam ne yaa ngi soog a ñëw. daf loo nga bëgg ko génne photo yi yu nooy yi boo ko génnee fu may toog. ay xam nga ni soo ko génnoon def mosu nga xam ne léeg-léeg sax mën nga ciy taxaw di ñëw. ngañ ngañ yooyu bu ñu la woowee da ngay gaaw a yàq. wuy naa de wuy naa dama fi mu nekk nag Mor Niang mais dafa ni naa ko yónnee téeméeri saaku ceeb damaa bëgg nga jël téeméeri saaku ceeb yi nekk fee. jox ko Mor Niang léegi. téeméeri saaku ceeb yi saaku yu ndaw yi. incha allah. acca taxawaay damatul. kii da nga ko fay fàttali démb. naa ko far fii. wax nga dëgg ba ma demee kër ga seet naa ko fu nekk ku ne xuloo naa ak moom. moo doon yuuxu rek wii rek nga doon def de. sama poche yi wii waaw. mbaa bësoo ci leen. bësuma wii la doon def rek. kon kay baax na jërëjëf waay. yi ci kaw la yi ci kaw. waaw yi ci kaw. couleur boo jël rek baax na. nabar tuuti waay. maa ngi ci de damay xam jërul wax moom. fii ci Mor rek. ci Mor rek boo jegee tëli bi rek. man maa ko def sax ay ma wax dara man daal li ma mën a def lay def li ma mënul ma bako man damaa sonn da am na loo xam nit attunu ko du ma fas du ma mbaam nit dong laa li ma mën def li ma mënul ma bako ba ñii su ma topp dañ may rey sama fii li fi ne moom xaw ma lu mu waaye di jur jàmm lii du xut ci sama ndigg li xaw ma lu mu xam naa lii moom deret jooy la rek waaye lii moom ku mu jàpp te boolo bu da lay rey waaye man li ma mën a def lay def li ma mënul ma bako ndax ku leen topp ñu rey ay
boo mënee ñëw rek ci ngoon bi la sëñ bi yow tam déedéet bul toog ci suuf. waaw déedéet nag. ci kaw ci suuf ka daanaka benn la rek. tooga ci kaw fi kër taalibe yi la. toogaay kaw moom xam naa li ma ci mën sax bëriwul. amul benn problème. ah Sall waay Sall Diouf la. Diouf Diouf Sall Sall Diouf. Sall. na nga def. maa ngi lay Sall naka waa kër gi sant yàlla bu baax Sall. alhamdulilah Sall. Diouf. ah man day naa yàlla dafa dogal ma am fii ab néeg dama ne woon dinaa gisanteeg ñi nekk ci kër gi ñëpp xamanteeg ñoom ndax boo ñëwee ci dëkk amoo fa mbokk xamoo fa kenn yàlla dogal ma ne fii li mu war a njëkk def mooy xamante ñi nga xamante ñoo ne ci kër gi waaw loolu tax bi mu ñëwee ba jël néeg ba pare ma ne naa ñëw pour wax la ko. yow yaay locataire bu bees bi. waaw man maa fi ñëw. wax nga dëgg c'est que bi ngay ñëw daf fekkoon man ma génn. léegi ma demee ba ñëw la ma am satu ne finalement am na locataire. wax nga dëgg. man la maa fa ne. maa fa ne. dalal ak jàmm. alhamdulilah. mbokki fan sax. Ngunju. naka. Ngunjaan. Ngunjaan xombal ginnaaw xombal. wax nga dëgg Ngunjaan. ana waa dëkk ba. ña nga fa ñuy sant yàlla. alhamdulilah. bisimilah. alhamdulilah. dalal ak jàmm. def nga la rafet Diouf. nga la rafet. waaw. ndaw si moom ku baax la moom. waaw xam naa ne ku baax la. sax bu sa borom kër dikkee dinaa fi ñaar jéem a xamante ak moom tamit. man nag amaguma borom kër. mu ne. fii moom dama fi ñëwoon rek luy néeg bi bu ma liggéey daan sama doole en attendant mais amaguma ca kër moom. mu ne dem nga lépp de. ah nga ni. waaw Diouf. loolu de moo ëpp na tool kat. waaye nag chambre baax na waaye de jëkkër baax na waaw xanaa gaañ ñoom du seen i bët du gis de dañoo gumpa de xanaa ñoom. gisuñu de dëgg gaa yi gisuñu de. dëgg la Diouf. en tout cas de moom fii moom. santal yàlla bi nga fi ñëwee. alhamdulilah. ndax am sa tuut ki leen luyee kër bi. baax na. yaatu na. wax dëgg yàlla ñun bañ fi nekkee ba léegi mosuñu am problème ak moom. dëgg. damay am gan wala samay mbokk ñëw fii ma tëj sama néeg ñëw toog ci sama moom. te bu doon keneen du ko nangu. vraiment il est formidable. ma ne il est formidable moo am sa tuut. et je sais que formidable mooy. amul morom daal nit ku baax waaw ñàkk morom la. waaw ñàkk morom la. bi ma dikkee ci kër gi ni ma gàttandoo gis naa ci moom ni ku baax la. waaw nit moom bu baaxee boo xoolee xar kanam ko rek da nga ko ci daal di gis. man kay lenn rek laa fàtte mooy sama seggukaayu café gi damaa ñëw xool saag bi ñëw ci. salaam. seggukaayu café. waaw dama koo fàtte. c'est que nag loolu moom man awma ko fii. te yaakaaruma aussi ne am soto am na ko de toute façon. su ma génnatee dem ville dinaa essayer xool ndax dinaa. loolu moom loo ma ci mën a dimbalee rek mu gën. amul benn problème. xam nga man damaa bëgg café. dëgg la Diouf mënumaa xëy te naanuma ko. waaw kon maa ngi yegg ci biir. incha allah incha allah jërëjëf Sall. yal nañu yàlla jàppale ba gars yi gisuñu de seen gis-gis baaxul. kooku maa anta téeméeri saako moom amatoo ko fi. comment day ànd ak xaalis te yow joxe woo xaalis kay fi mu nekk nii moom téeméer amoo ko toog. juróom fukk fi des daal waaw yónneel. Xaadim. ana ngañ. ngañ loolu moo ko fa mi ngi tëdd foofu ci saako soble yi. ci saako soble. saako soble yi. waay Samba. ngañ. bàyyil dof lu bi teg a jóg. fii du place nelaw kaay. da ngay liggéey wala da ngay nelaw. aywa. jugal waay. wuyu ma ci li ma laaj da ngay liggéey wala da ngay nelaw. damay liggéey. kon jugal am nga liggéey. juróom fukki saaku mboq yee joxal ma ko ma anta léegi. juróom fukki saaku. te boo dellusee fan téeméeri saak yeeg juróom fukki yee yu ceeb yi nga jël ko delloo ko Mor Ñang mii. jaawal. xam nga yow dinaa wax ak yow nag ndax yow dafa mel ni sama bakkan bii ci boppam moom nga soxla. da ngay liggéey wala liggéeyoo. ci suba mën naa yóbbu téeméeri saako dikk yóbbu juróom fukki saako mboq ñëwaat yóbbu téeméeri saako ceeb ak juróom fukk man munuma lool benn bis ñetti téeméeri saako yow da ngaa bëgg ma dee. xoolal ma kayit gi. kayit gi ci lan. xoolal ma li ma fi am. yow suba rek nga fi xëy. waaw ma ne nga xool li ma fi am rek. téeméeri saako nga fi yéen ci suba. waaw. Xaadim ñaata la. jottali ma machine calculer. lu ma rey njëriñ loo fekkee njëriñ moom loo fekkee man mais loolu rek moom yomb naa xam téeméer. bësal bouton bi bësal bouton bii rek. multiplié par